bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bala ak di leen bala ak ñaan suñu borom boolem jégal di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa ñu wekk loo te ànd ak wér ñu fas yéene dikkaate ak yéen ci seen naafilu bés bi guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñaar ku ca julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci na nga tarika Faatiha benn yoon inna anzalnaahu fukki yoon guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñaar ku ca julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci ne nga tari ca Faatiha benn yoon inna anzalnaahu fukki yoon des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu bi si àdduna yëpp te bu dëkkee ca mboolam yenente la ñu koy boole yàlla nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf